asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyuwaat yéen ñëpp di leen gërëm di leen sant seen suivre bi ngeen di suivre plateau spécial bi waa di dalal tey Moussa Kalamoula amoon rek ñaari question yu ñu koy posé comme temps bi fi mu ne tënk nañu xam naa Kalamoula da nga koy tënk rek muy tontu yi première question bi mooy maanaam njëriñal xam-xam bi tey si nit Kalamoula ñu bëggoon nga waxtaanal ñu si tuuti rek. waaw salaamaaleykum ñu ngi siyaare di sant Cheikh Moussa di wax ni xam-xam bi moom njëriñam ak sa du lenn lu dul maanaam makarimal axlaa si tënk mooy nit ki mujjee parfaire jikkoom ci biir ak ci biti waaw ndax teggin ñaar la te Sëñ Tuubaa mi wax si Masaalik teggin sa digganteeg sa borom moo war a jiitu boobee nag bu matee après nga matal sa digganteeg sa morom mooy dañ ci siis dañ ci iñaan dañ ci rëy dañ ci soxor dañ ci ngistal dañ ci xeeb nit dañ ci daralu su ko defee gis yàlla ci lépp ci biir ak ci biti te it nag sant ci lim la defal te it nag bañ a xeeb ñi nga xamante ne yàlla defalu leen loolu nga ñaanal leen doon ku ëmbal jaam yëpp yërmande mooy rahmatan lil alamin moo tax Sëñ Tuubaa ne woon ikram jameral wara waaw loolu daal mooy njëriñu xam-xam bi moo tax yàlla bi muy tàgg yonent bi wax ko yaa ma xam dana ko way nekkala la xuli xaase mi kon diine mooy jikko waaw loolu rek la mbaax tabee li nga yéene sa bopp nga yéene ko say morom waaw loolu daal mooy njëriñ. macha allah tënk bi am na solo lool te it ku ko dégg di nga si jëriñoo xanaa deuxième question bi ñu lay laaj rek Kalamoula mooy maanaam tey gannaaw ba nga demee ba xam yàlla tey lan moo war a topp tey ci xam yàlla. waaw ñu ngi sant yàlla question bu pertinente la ndax ñu bëri dañuy tag ci xam naa yàlla moo fi ne jeex na fu ma jaar yoon la waaw loolu nag erreur la ndax yonent bi da ne nit ñëpp perte nañ ba mu des ñi xam waaye dafa ñëwaat ne ñi xam ñëpp perte nañ kon ndekete xam yàlla yam ca pertaat da la koy dikk da la koy jural mu ne waaye nag ba mu des ñi jëfe seen xam-xam mu ne nag ñi jëfe sax perte nañ ba mu des ñi ko sellal kon ginnaaw xam yàlla mooy nit ki mu xàmmee ni yàlla newut ci bërëb bàyyi bërëb comme ni ko njàmbee bu waxee waaye gënante na ci bërëb bàyyi bërëb mooy lan